salaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm sur 221 Dakar wolof jaay danaan bët du yenu waaye xam na lu boppu attan tey dañuy waxtaan ci benn fléau bu rëy benn cauchemar bu commerçant yu bëri di ragal que ça soit quincaillerie pharmacie multiservice wala simple boutique de quartier souvent ñoom dañuy jàpp ne tëj bunte yi wàccee rideau yi cloché cadenas yi loolu rek def na ne ñoom ñoo ngi ci sécurité waaye loolu moom illusion kese la. Les temps ont changé banditisme bi dafa évoluer léegi samba booy duñu frapper au hasard dañuy cibler dañuy organiser wu en bande te xam nañu failles matérielles yi yu ñu mën a exploiter pour mën a arriver à leur fin léegi seen opération day durer en moins de 2 minutes si li ñuy daal di jël lépp loo xamante ne alal la sa biir wute ñu yóbbu ko dafa am suñu benn abonné bu ñu envoyé ay vidéo de caméra de surveillance vidéo yi nag ñaar la benn si biir magasin bi ak benn si biti yu wane ay samba booy yu daji boutique bi daal di dugg si biir question yi mën a posé aussi situation bi nag bëri na bi ci njëkk mooy naka la ñuy def ba dugg ban erreur fatale moo facilité seen institution si biir te surtout yenn solution concrète et abordable la ñu mën a mettre en place pour que lu mel ni bañ a amaat nañu dem seetaani vidéo bi ngir des jàngat boobu mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën na dem. Comme ni ñu ko gisandoowee mi ngi demee gars yi en moins de 2 minutes dugg nañ ci biir boutique jël fa liñ fay soxla yu daal di génn mais reprenons à fois xool leen bu baax première séquence bi gars yi nag dañoo ñëw à bande organisée gis nañ ni ñoom bëri nañ su waxee ma ñoo ngi estimé ñoo ngi toll ci 7 à 8 personnes loolu nag force la parce que dinañ leen permettre yu agir ci lu gaaw a gaaw dina am yoo xamante ne dañuy surveiller tey dina am ñoo xamante ne dañoo mën a concentrer aussi profit pour mun koo daji te à vrai dire porte yi comme ni ñu ko gisoon dowee rideau en fer la duñu taille chaque fois di leen ko rappeler rideau en fer yi am ko nekkul lu sûr parce que seen sécurisation nekkul loo xamante ne c'est efficace à 100% mais loolu dinañ si ñëwaat si kanam ginnaaw buñ dajee buntu yi buñ duggee si biir xool leen nu ñu organiser yoo dañoo taal seen i téléphone portable pour mun a nit te ban duggee dañoo diriger wu directement ci kees bi xam nañ ne foofu potentiellement xaalis foofu la nekk loolu daf ñuy wan ne ñoom xam nañ exactement configuration place bi donc ñii c'est des gens yoo xamante ne nañ supposé dañuy fréquenter place bi loolu moo waral à quelques secondes exécuté nañ seen plan ba daal di génn mais beneen constat li ñu wan a def mooy que à un moment donné dañuy gis ne kenn ci ñoom def na constat que ni am na caméra de surveillance bu koy filmer ba loolu moo waral mu rabaisser lii di capuchon pour ñu bañ koo xàmmee ginnaaw ba gisee lii nag yan mesures lañ mën a mettre en place pour mën a mucc si lii bi si njëkk mooy verrouillage au sol comme ça que ni mu ko waxee porte à rideau de fer yi dese naa sécuriser parce que il suffit que nga lever juste ci suuf di nga mën a am accès si biir loolu nag lenn moo la si mën a muccal mooy que dalay am kattan yoo xamante ne nit du mën a utiliser levier pour dajji ko loolu nag solution bi
moo di ngeen am ay sabot de sécurité yoo xamante ne day nekk si biir ba pied de bûche wala raskulu du si mën a am accès. beneen bi bu si topp moo di installer ay système de détection yi nag daf lay permettre nga mën a détecter bépp mouvement bi am si biir place yi bon mun nga koo connecté avec alarme boo xamante ne dafay résonner tant que désactivé wu alarme bi son bi dafay continuer émettre te loolu noonu mën na alerter voisins yi te aussi mën na paniquer loo bépp samba booy bu dugg si biir. en même temps mën ngeen ko connecté ak seen téléphone mu mën leen a avertir ba pour détecter benn mouvement seen biir place loolu nag dina la mën a permettre ngeen mën a woote police ci lu gaaw a gaaw. troisième mesure bi ngeen mën a mettre en place mu di dee leen dégganteer seeni voisins surtout su fekkee da ngeen am boutique boo xam ne si koñ la nekk. day baax ngeen yor benn groupe WhatsApp de proximité boo xamante ne dina la mën a permettre nit mu mën leen a alerter foofu directement ci ay comportement yoo xamante ne c'est suspect loolu noonu mën naa ne mën na sauver seen place. décryptage yi moo ngi nii nag vidéo bi doon na loo xamante ne dafa métti lool parce que nit ki nga jël sa alal de investir pendant des années et des années nit ñëw faxat du jour au lendemain ñëw daji sa place jël sa alal loolu nekkul lu neex. mais encore une fois dañuy wax souvent rek soo demee bay investir ay millions ci sa business war ngaa mën a investir aussi ci sa sécurité parce que loolu noonu du loo xamante ne war nga koo sàggane. vidéo bi nag il arrive à son terme j'espère que apprécier ngeen ko bu baax. baaxee leen ñu ay commentaires pour que ñu xam li ngeen xalaat ci vidéo bi parce que lii nii mën naa wax ne ñëpp mën nañ see jàngat te it ñëpp mën nañ see am seen avis. yow nii ñaan nag ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko ci suñu ñu wante ba beneen suñ beneen jàngat sur 221 Dakar.